laay Mamadou Makhtar. ñu ngi ci 143e édition. tey nga dégg li nga xam ne moom la fi sang yi wax. ak contexte bi nga xam ne ci lañ nekk biir Sénégal. par rapport ak thème bi. lan nga ci mën a wax adduna. waaw maa ngi koy wax léegi seen benn nattango maanaam thème bi ñu ngi ko tuddee paix et développement maanaam jàmm ak yokkuteef loolu nag jàmm yaakaar naa ñëpp ak soxla te boo gisee l'islam ñuy nuyoo asalaamualeykum di la ñaanal jàmm nga di ko delloo nag wa aleyka salaam kon ku nekk dafa war a yéene moroomam jàmm bu ko defee kon réew mi nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy bëgg a tamal loo xam ne li xamu ko ndax réew mi dafa yàgg ci jàmm ak ci demlante ci ay xew ndax Sénégal loolu rek la xam kon nag képp koo xam ne kii donte da ngaa soxla réew mi wala yow yaa téye réew mi ci kàttanu suñu borom ñëpp jàmm la ñu war a wut ndax ñun ñii nga xam ne ñooy jël suñuy carte di leen woteel day wotewuñu kenn pour mu am fitna nit ñi tamit kenn du leen forcé jarul kon yenn discours yi jarul ñuy yee fitna di yebal ndaw ñi pour ñuy dem di faatu ji am na loo xam ne day tudd xaru te xaru képp ku ko def suñu borom bu tëkku na la bu ëllëgee dina la dugal safara kon ndokk bi nga xam ne bi kon ki thème bi ñëw na ci waxtu woo xam ne bi liñ naan ça tombe à pic am nañ yaakaar ne par le biais de yéen seen médias yi population yi dinañ dégg xam ne woote jàmm mooy li ñu war waaye ñaan jàmm mooy li ñu war ñun ñëpp waaye wax na tamit ne Serigne Ablaye daan nañu wax ne ku dugg ci gaal yëpp ci sak njaboot ak say bagage boo sañoon gaal gi teer kon waroo ñaan yàlla na diig bu diggee nga digaale yàgg sak njaboot waaye tamit wal jooj Njaay dafa waxoon 1962 jamonoy Dia ak Senghor mu ne étant tous embarqués dans le même aéronef nous avons intérêt à ce que l'équipage et en particulier son capitaine tienne bien la machine en main kon nag li ma wax léegi ci wolof rek bu ñu embarqué ci même équipage moo xam gaal la wala bateau kon dañoo am intérêt équipage bi mooy ñi nga xam ne ñu ñoo yore bateau bi surtout particulièrement que leen jiite téye machine bu baax ba ñu mën a teer ak moom du rëgg kon nag jàmm daal ñun moom la ñuy ñaan ndax Baay Laay alayhi salaam daf ñoo jox col gu weex muy le drapeau de la paix ñu tudde fii jàmmalaay Cambérène fa la ñu tuddee ko jàmmalaay Yoof kon nag jàmmalaay mooy jàmm yàlla mooy nag yéen non violence laa leen sant bu ngeen doon dox yor seen kurus ba benn waaye dap leen xëcc kurus ki mu wadda nga sëgg di fal pare yi mun la doo ko fi fore nee na bàyyi ko te dem wuti geneen kurus kon moom bàyyi laa xelawul kenn am déet bi ci des tamit Baay Laay alayhi salaam ba mu woote mbii ñuy màggal tey ba tax ñu jàpp ko ci le 14 septembre 1885 interné ko fële ci Gorée juge Gilbert Devalo ba mu ko délivré benn ordonnance de non-lieu mu xam ne kon lañ ko doon tuumaal dara amu ci dañ ko ne ñi la tuumaal lool da nga leen wërbatiku porte leen plainte ñu téye leen mu ne jéggal naa leen ndax dañ maa xamul damay gan gu ñu séenoo buntu kër ma jaar ci pot ba buntu kër bi nag mooy su fekkoon der bu weex la pot bi nag mooy parce que der bu ñuul la moo tax ñu xeeb ko du dëgg waaye ba ca des tamit mu ne jéggal naa leen ndax ñoo bokk meen ñoo bokk geño kon nag moom ginnaaw yàlla da kaa yónni ngir yéen mate xeet wi mu ne suñu borom bu fi nag moon dëñee du fi yekke laax bi si fekka fi kon boog jàmm ci la lépp xaj bu dul loolu doo mën a julli ji gàmm du am màggal du am woote bii ñuy célébrer du am te it jàmm jooju nañ dellu ginnaaw tuuti deuxième guerre mondiale de 40 à 45 bi bal yi tàkkee nit ñi dañoo bàbbeekoo Ndakaaru ñëw daal di laqatu ci diggante Cambérène ak Yoof Seydina Issa toog ci këram nga ca Tilène di leen yónnee ay dund ci loo xam ne li tubaab bi moo ko mettre à sa disposition ndax respecté ga mu ko respecté woon moo tax am na ci benn soldat boo xam ne bii séeréer la bu dëkk Réfane li leen Seydina Issa defal ci diggante Yoff ak Cambérène gi te moom mu nekkoon soldat moo tax après plus tard ba mu amee doom ju góor mu tudde ko Issa Laye Thiaw ma dajeeg moom bi ñuy bindaat histoire du Sénégal ak Iba Der fële ca UCAD 2 ma dégg ñuy wax aw turam ñu def pause yàlla dogal ñu bokk benn table
ma ne ko yow laayeen nga wala déet mu ne ma déedéet ma ne ko sa turu Issa Laye bi fu mu jógee mu ne ma sama waajur dafa bokkoon ci soldats yi nga xam ne ci deuxième guerre mondiale bi ñu ngi woon diggante Cambérène Yoff Seydina Issa Ro walaay teraanga jëmu leen defal ci laa amoon yéenal su ma amee doom ju góor tudde ko ba tax mu tudde ko loolu kon nag loolu mandarga la ci firnde la ci te yàlla ba ma dajaleeg moom pour ma mën kaa xam ba mën kaa wax tey moo taxoon kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaamaaleykum. ma wax rek xëy na Seydina Limamou jàngale mi yaakaar naa bu ñu ci tënkoon résolution problème yi am yëpp tënku na ci. mais naturellement parce que d' abord ndaw ñi des fois lu yàqu ci ñoom la yàqu te bàyyi laay alayhi salaam dane kullukum raayin wa kullu raayin mas'uulun an raayati mu ne sàmm bu nekk dinañ la laaj la nga doon sàmm maanaam chacun répondra de ses responsabilités kon nag ndaw li bu ëllëgee buñ taxawee ci suñu borom danaan yàlla kii de moo doon sama waajur tuddewu moon sax tur bu baax jàngaloowu moon alxuraan terewu moon lenn lu woon daf ma boyaloon rek dégg nga moo tax mu ne farloo ko dem jàkk fàtte toppatoo ndaw te boo soxlaa di leen pampe lii laayoo la daal jur fa saam kon roy leen ci Seydi da nga dégg kon mooy xale bi boo ko soxlaa rek pamtee ko yónni ko boo paree sa yoon ca la ca des kon nag bu ëllëgee bu layoo ak yow da lay yooyu danaan yàlla jënd kii sama àq ci moom léegi jabar ji boo ko jaamuwuloo loo yàlla lu ragal ko topp ko ci fecc ak tàccu boo xuloog moom daal lal bi la bu ëllëgee bu yëf yi méttee mu ne yàlla kii moo doon sama borom kër ci àdduna daaw ma juliloo daaw ma woorloo daf maa bàyyee woon rek moom daal bu jotee ak man amaana bànnee xam ak bakkanam moom moo tax kon yàlla jëlal sama àq ci moom yàlla nag Dieu est juste c'est l'équité bu ko defee mu jël àq jooju ci moom bu ñu jëlee say àq nag di ko fay nit ki mooy say jaamu yàlla di nga dem ba bu fekkee da ngaa jeexal aw yiw ñu jël bàkkaar nit ki tokk bu boobaa nga dem safaan kon nag jàmm ci la lépp xaj ak yar sa ak njaboot ndax njaboot gi boo ko yarulee bu ëllëgee tu en porteras la responsabilité ndaw ñi nag bu ñu leen àndee yar comme li bàyyi laay jàngale dégg nga ndax da nekk tàggat nga say xale bañ xañ tuyeenu yàlla di mag néegatuñoo bàyyi l'islam ndax yaa ñu wan yoon tampel suñuy xol ba ñuy kontaan ci rilwaan kon loolu nga xam ne moom la waykat bi way mooy xale bi dañ koy teel a lakkal mu nekk góor dañ koy may ak buum ngir mu mën a fegu bu ko defee lu bari ci ak mbon man laa sori ñu teg la ci siraatal mustaxima ba nga xemmem diina ji bu boobaa bu ñu wootee ci safaan doo ca dem bi ci des it mooy da ngay tënku ci ndigal boobaa di nga mel ni xar bu nu yeew ci gétt ba lu ne yaax rek doo rëcc boo dawee buum gi téye la bàyyi laay alayhi salaam nag moom dane sàmm bi yet sa ci jur ga loolu kenn ku nekk daf ko war a def am naa yaakaar ne kon bu ñu sukkandikoo ci njàngale maam Baye Laye bii nga xam ne lépp mu ngi tënku ci xutba yi muy juróomi xutba ak ñaari yi nabilaay Issa complété muy 7 loola mooy li mu indi jële ko ci boromam ndax moom bindul téere ndax jàngul nabi lu umi la jàngul dalul baax wayul timit ndax démb ba wayul woon ca Màkka dafa bëggoon way aaya bi wàcc wa maa alam naaw sihra wa maa yen bahiloo in huwa illaa zikrun wa qur'aanun mubiinun yow waruloo way da ngaa yeyoo ñu di la way moo tax sëñ Tuubaa mi nga xam ne mi daa war a way nag nekk antal karimu annal xadimu daarul uddooy fii kasanaay waaw. fi toog taxaw ak ki nga xam ne mooy Ablaye Diagne bokk ci délégation Italie mooy extérieur bi ñëw pratiquement fi nga xam ne tey fi la ñu ubbee muy ci Seydina Issa Seydina Limamou nee na xamuñu bañuñu ko dañ ko xamul sensu appel bi lan la. sensu appel bi Lamine maa ngi lay gërëm di la sant mooy woote Seydina Limamou ne yàlla moo ko yónni si nit ak jinne ñun ñu gëm ko si kumpa loolu laa la mën wax li nga xam ne te tamit sama xam-xam foofu la toll ñun dañu gëm Seydina Limamou si kumpa waaw. dañuy wax ne Seydina Issa mooy dëggal woote Seydina Limamou. loolu am na ndax Seydina Issa li ñu wax léegi dégg nga Mamadou Lamine wax ko 1909 ba 49 ça fait 40 ans te loolu la alxuraan waxoon tamit xam nga ba noppi tamit Seydina Issa alxuraan tudd ko mu ñëw génn fii tamit nekk taawu Seydina Limamou ñu gëm ko nee naa la ñun lépp dañ ko gëm si kumpa ba noppi tamit dañ ko gis li ñu wax yëpp dañ ko gis Seydina Issa ngi nii tëdd man sama taaw moom laa ko tuddee kon lu yàgg dëgg la te li Mamadou di wax 1143 ans bu ko amee si appel kon xam nga ne loolu dëgg la tolof moo naan lu dul dëgg du yàgg kon loolu dañ koy sant yàlla bu baax xam ne ñun dañu gëm Seydina Limamou
gisuñu lenn lu dul Baye Laye ak Seydina Issa waaw. Seydina Issa loo ci mën a wax ba laabee ko biir ñi nga xam ne dañuy seetaan. Seydina Issa nag bu may wax ci doomam laa war a gën a mën a wax ndax man Chérif laa xam ku ñuy wax Chérif Al Ousseynou Laye te ñu naan leeram du fay moom laa masaloon ak moom jamono nekkandoo woon ak moom Europe moo tax ma nekk fii si délégation Italie bi doomam ju góor googu ñuy wax Chérif Al Ousseynou laa mën a wax te tamit bu ma si soree tamit sama appel dafay yàqu Lamine kooku day koo xam ne kii daf ñu defoon ñun ñu nekkoon Europe bi ñuy dem Europe ay jeunes lañu woon man def naa 31 ans Europe kon xam nga ne kon yàgg naa fa Chérif Ousseynou Laye di ñëw Milan di def ay conférence di def lu ne ba tey jii nga xam ne ñun dañ koy sante yàlla ñu ñëw tey jii tudd farlu si diine si représenté Italie yore suñu fédération loolu du kontaan la moo tax may ne mënu ma wax si Seydina Issa mais mun naa wax si doomam te bu ñu continuer bu fekkee ne damay wax fi kon damay continuer di waare Chérif daal li ma la mën a wax diine ji lu ko bari moo ko yóbbu à l'étranger ba diaspora bi taxawal ko tey ji indi ay fédération représenté ko ñoo ngi nii ñëw fi ak une forte délégation plus de 150 personnes jóge Italie te tamit ñi leen représenté si la bokk di ñaan rek ñu fekk ko ay déwén yu bari te kenn bañ a manqué ci barke Baye Laye wurmé Seydina Issa di remercier tamit waa DAKMEDINA ndax président bi sama rakk la kii di interview tamit sama rakk la ak ñoom ñëpp samay rakk lañ yàlla na leen yàlla defal jàmm ngeen dem ba am seen télévision bokk bañ leen di gis fépp si àdduna. feddali di kontaan lool ñëw gi ñu ñëwaat fii yàgg nañ fi ñëw ça fait plus de 40 ans ñu fiy ñëw kontaan lool Baye Laye gars yi nañ ko réere borom xam-xam réew mi dama leen di ñaan nañu gëstu Baye Laye koo gis ko man mi judduwuma ci de barka alxuraan judduwuma ci laayeen waaye dama gëstu Baye Laye ba gis ko billaahi ko gëstu daa ko gis loolu daal laay yóbbal borom borom xam-xam yi si réew mi nañu gëstu Baye Laye waaw. li ma lay laaj mooy temu ren bi mu ñëw ci contexte bu extraordinaire. lan nga ci mën a wax. kontaan si thème bi parce que jàmm li sëñ bi wax rek kenn du ko daanaka ñaan sax man d'accord ma ay ñaan jàmm d'accord naa si jàmm dem koy suuxat ku def jàmm rek am jàmm ñi jiite réew mi nañ doxal jàmm opposition bi doxal jàmm am jàmm boo ko bëggee rek yàlla wuyu si la si mais boo doxalul jàmm doxaloo dëgg pauvreté bari si réew mi jàmm du am pauvreté coow li yëpp pauvreté moo indi du leneen yàlla deseluñu dara Sénégal yàlla dafa jox nañu lépp am nañu pétrole am nañu gaz am nañu ndox bu dul jeex am géej am dex am lépp am suuf bu tàlli léegi ngir yàlla di des si ñun la wallaahi si ñun la buñ defee li ñu war def d'ici 10 ans ñu naan Sénégal doon Qatar Afrique wallaahi azim. dañuy wax nekk Laayeen chance la mais ñeen dañuy wax ne am Limamou Laye al Mantazar biir Sénégal chance la noo ko mën a expliquer yow. waaw dëgg chance la waaye nag Baye Laye kuréelam yàlla la si boole waaw mun nga koo jege lool te doo ko gëm waaw mais daal li may dellu feddali naka nit ñi gëstu bu ko nit ñi gëstoo wallahi azim dinañ ko gis ku ko gëstu de gis ko parce que sorowut mais nag boo au départ boo nee départ bañ a gëm doo mën a gëm doo déedéet. kaddu gee foofu waaw doo mën a waaw kon waaw mais de ñàkk gëstu bi la rek man mii au départ bi may dégg yàlla dafa def am na bi ñu nekk primaire Jal Diop imam Jal Diop ñoo bokkoon bokk benn banc bu ñu daan toog école Médina 2 waaw jour bu njëkkee wax ne Baye Laye yonte la dama xam man mii dama xam ne waxoo dëgg barke alxuraan boobu ay xale lañ mais yàlla di dox ba ma am 17 ans yàlla xiir ma gëstu Baye Laye boobu am naa 17 ans bëgg naa maa ngi ut yoon bu ma jaar du ma laayeen du ma tiyaan du ma murit du ma dara mais maa ngi xool fu ma jëm yàlla dimbali ma gëstu Baye Laye gis Baye Laye wallahi azim yàlla ñuy dox Jal Diop ba ma bokkaloon banque primaire boobu ñu am ay 7 ans ay 9 10 ans la ñu am bu ma waxee loolu ma weddi woon ko yàlla ba ma demee jàmbalaay di jaar jëm ba mu laa jëkk a dajal imaam Jal Diop dama ne tël rek yem ci moom ñu lonkonte
ma ne ko yaa ngi fàtt ma fàttali ko la mu ne ma loolu fàtte naa ko ma ne ko waaw ba nga ko jëkkee wax bàyyi laay yonent la ma ko weddi woon waaye yàlla dimbal na ma ba ma seetlu bàyyi laay ba gis ko waaw sant yàlla quoi sant yàlla man daal li may fëdali ne waa réew mi nañ xool bàyyi laay li yàlla dajale Sénégal du hasard bàyyi laay fii sëñ Touba fii sëñ Hayta Malick fii Cheikh Ibrahima Niass fii te ñëpp loolu du hasard de. kontaante ak mbégte dong nañ si am ndax Seydina fi mu génne dafa am solo ndax dafa wax naak jeunesse bi wax naak mag ñi wax na démb wax na tey Seydina li mu wax dafa am solo macha allah Mamadou Lamine tamit ñëwaat jaaraat foofu waxaat nit ñi kan mooy Seydina Issa xamalaat nit ñi kan mooy Baye Laye maanaam gënnu yee waaraat nu fàttali nu xamul nu kan mooy Baye Laye kan mooy Seydina Issa dëggal woote bi ndax woote bii sëriñ bi ñun ñoo ngi jóge ba Ndar woote Baye Laye bi nag moo ñu fi andi Dakar wallaahi ndax suñu maam dafa gëmoon Baye Laye démb muy Tafsir Ablaye Diallo waaw loolu nag mooy rogaat loolu na ñuy topp di ko topp ba ñëw fii tey kon woote bi dëgg la